abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. jubal d'abord ñu ngi ci réew mu xam ne nag fi mu nekk nii wax ji bari na lool commentaire yi bari na lool man la ji bari na lool réew moo xam ne ñëpp kilifa lañ ñëpp imam lañ ñëpp analyste lañ ñëpp chef de parti lañ ñëpp ay stratège lañ ñëpp journaliste lañ ñëpp kilifa diini lañ Sénégal mu loolu fi am fu mu ne waa ju toog bëreekat mbër nga toog di wax ci ko xam ne baayam moo ko jàngal alquranul karim ñu géewal ko ci bayaalu Medina Baye naar yi Égypte Mauritanie Sénégal ñëpp toog ñu ne ana Mouhamadul Mahi mu ñëw toog ne bismillahi alif lam mim dalika ba minal jinnati wan naas te baayam a ngi toog Mawlana Cheikh al Islam ñu firil ko laxdari yu ba maqaamaatul xari ba alfu layla wa layla ba téere yu xam ne këllii la wa dim na boo ko doon wax fii am ñu xam ne lu ñuy lekk la am ñu yaakaar ne lu ñuy lekk la mu jógee fii bàyyam jël ko yóbbu ko Caire dem Maroc dem France jógee fii ñu yóbbu la ci institut yi gën a rëy ci adduna bi institut Kwame Nkrumah ca Ghana ca jamono yooya nga nekk professeur ci ay biiri Awsa ay biiri Jarma ay biiri Wangara ay biiri Ibbo nga jàngale fa sa waajur jëlaat la yóbbu la Ligue islamique mondiale nga nekk fa nekk daa yi foofa ca jamono jooja nga bàyyee koo fa ñëw nekk ci ron sa kilifa Cheikh Hadji Abdoulahi sa waajur di la yónni ci ay congrès Bagdad France fu nekk Cheikh Hadji Abdoulahi bàyyee koo fi nga nekk ci ron sa mag Sëriñ Daam dimbale ko mu bàyyee koo fi Sëriñ Cheikh nga dimbale ko ba yàlla dogal tey nga nekk xalifa di wër ci adduna bi dajee kàngaami adduna bi général Abdul Fattah Burhan Soudan général Assimi Goïta Mali Tinubu Nigéria Muhammad Buhari Nigéria adduna bi ba mu ndaj nga toog ak ñoom ñu wax la seeni soxla ngay firi alquran diggi weeru koor ni naaj yu di tàngee kaw la 47 degré nga génn ventilo uppul wantaay uppul climatiseur uppul ngay firi alquran live adduna ñëpp di déglu ñeme nga li ngay def bañ ne allahu akbar timis ñu may la ndox nga naan ku la soxla fekk la ci mbaaram ñax am mbër na ma yàlla jégal sax ndax bëgguma wax sax am mbër waaye benn waay bu toog ñàkk yar ñàkk xam-xam dof xamadi yaradiku di wax ci jëmmu jooju ma di leen wax naan lii ak lii ak lii ak lii waaw réew moomu fu ñu jëm réew moomu buñ taxawee toog seetaan ma ne réew moomu fu ñu jëm xam ngeen sëriñ bi démb ci waxtu wii ci jotaay maa ngi toog naa seetaan ngeen xam ngeen lu mu wax daf ne xam nga maa ngi wax ci média yi Cheikh Mouhamadul Mahi moomu démb cër bi daf ne amaat na kooku toogoon ci télé bi li mu wax ci man amaat na dëgg la ci man kon damaa war a tuub dem jégalu yàlla yàlla jégal ma subhanallah allahu akbar ma ne démb ci heure bii sëriñ bi toog ma toog ak diw ñu ne lii ak lii sëriñ bi ne amaat na kooku li mu wax ci man na am dëgg la de kon nag damaa war a dem tuub jégalu yàlla yàlla jégal ma samay bàkkaar mu ne amaat na nag la mu wax moom du dëgg xamul ci dara jëlee ci bàkkaar lii de démbul loolu la wax ci kanam kilifa gu mag waaw réew mu nag mu demee noonu nga ñëw nag naan jégalu naa événement naar yi ci laa juddu dégg naa ne booba ku dugg Medina mucc yi kon moo tax ma ñëw mucc yi yaa jégalu pour mucc ak yooyu waaw réew mu demee noonu ma ne wala réew mu toll foofu ñu bëgg nag ñëpp noppi ne pat kenn du wax mais ñëppay alaku ma tadaru min shay'in illa ja'alahu karramim nit ñi dañoo war a wax ñu war a wax nañu wax
xale yi bàyyi nee na sama tukki yu bari yépp kat ngir jàmm am rek laa yuridu qitaala li anna nabiyal haashim yonent bi sax mos na xeex lu dul rek taxaw jàmm am waaw ñu fas yéene nag dugal ci boppi xale yi ne ku la neex da nga ko war a saaga ku wuuteeg yow da nga ko war a saaga ku gëmul ki nga gëm da nga ko war a saaga ku bëggut li nga bëgg da nga ko war a xas waaw ñu bëgg ñëpp noppi ma ne man Cheikh Ibrahim ma ne man maa lànk maa bañ kenn amul droit saaga kenn amul droit lakk toj këru jàmbur lakk oto jàmbur saaga doomi jàmbur ci diina ju mënta nekk bloqué ay yoon toj ay commissariat lakk ay gendarmerie toj ay Auchan ma ne man maa ko wax et j'assume ma ne waruñoo noppi kum neex saagaal kum neex waxal lu la neex waaye Sénégal gii ñun ñoo ko moom ñiy saaga réew mi ba ko yàlla di bind Sénégal gii kenn indiwut benn birik ne ko yàlla maa la ko dimbalee ci tabax bi ngay tabax adduna bi kenn nag sa xalaat bii nga am ci sa bopp bi am ko ba di ko wax bala ko yàlla di defal kenn indiwut yàlla benn kawar ne ko maa ko participer ci kawar ak waa ji nii mais pourquoi duñu wax di toog di wax lu la neex ki ma la wax ni yàlla ko bind ku tedd la waaye di toog di wax ci jëmm ji toll ni Cheikh Mouhamadul Mahi mujj rek nag ñëw baal ma sëriñ bi fii événement naar yi man ci laa juddu dëgg naa ñi fa duggoon ñu mucc nañ kon na nga ma jéggal nangam ñu war a bàyyi noonu rek déedéet nañu woote jàmm waaye nañu wax nit ñi ni ñu war a mel nañ bàyyi kilifa yi nañ bàyyi nit ñi nañ bàyyi jàmbur nañ bàyyi réew mi kontural ku la neex dimbaleel ku la neex mais ci yar ak teggin kenn moomut kenn contrôle àndal ak ku la neex àndal ak Erdogan mële ca Turquie ca Kahramanmaraş àndal ak Kim Jong Un kenn nekku ci doo tere añ kenn doo tere nelaw kenn yaa xëyti Maolana bàyyi la keneen boo demee ba lim gëmoo ko li ko neexut la waaye ci yar boo koy digal sa digal ko ci yar bokk yi réew mi ma ne ñi war a wax leen waaye yéen ñii man yéen laa sañ a waxal bu leen ci bokk bu leen ci kenn boole bu leen ci dara dugal li may wax nag ma wax ko mu leer ñëpp laa ko pouvoir et opposition ñëpp lay waxal kenn ma ci joxut lu ma reere wala lu ma ndekkee programme bi dara mëpp politicien duggut ci dara mëpp état duggut ci ma ne muy pouvoir muy opposition kenn ci moomut nit ñi kon yéen bu leen nangu nekk ay jaam di wàcc di def lu xam ne arrangé wut leen dem leen liggéey yi route jot na ci oto bi tey 11h30 dama romb entre Kaffrine Ngoudiba ñi ci oto bi ma ne leen Ali Diané Moussa Demba ma gis kuy lakk sebbu ma ne waaw taal yéen a dee moom d'accord naa ci yéen a dee xale yi ree ma ne waaw man taal yi laa gëm dajale ñax mi taal ko muy takk saxasi jëm ci kaw ñu ne lan la ñu ne waa ji day ruut moo taal ñax mi ndax day préparé nawet bi lu mu lekk lu dagan ma ne man taal yii laa gëm taal yii kat laa gëm li ngeen war a bañ leen waaye ci yar li ngeen war a bëgg leen ko waaye ba leen nit ñi nag waaye moomu leen nit ñi ku mënta doon ci yéen laay wax yow mii diglu ko mën a doon waaye kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allahu mokkal ngeen innal xawma xam ngeen innal xawma di ngeen ko juróom-ñaar fukki yoon innal xawma yoon rek innal uytal lazi kafara yàlla la ñu musiba su moo ne ñun nag Sénégal moo tax may wax maa ngi mel ni sax jël naa programme bi ndax li des ci liggéey bi bari na lool waaye wax dëgg yàlla li xew démb ak barki démb
ci péeyu suñu sëriñ péeyu suñu kilifa Maulana Cheikh Mouhamadul Mahi bu jotaay bi mel nii amee ñu wax ba pare te ñaawlu wuñ ko waxuñ ci taxawuñ ci te su ma ne Cheikh Mouhamadul Mahi yóbbaale na mbooleem ay bokkam yu baax ca Tiwaawoon ca Tuubaa ca Njaasaan barki Dembo Njaay xalifa Njaasaan bi mu wàccee liggéey sëriñ bi dafa xëy rek dafa toog ngoon rek ne jóg leen ñu dem jaarite sol xaftaanam yooyu muy sol ak mbaxanaam yooyu oto yi topp ko mu dem yegg jaale fedd li kóllëre wàññeeku wat ñu bëri ci yéen yëguñu ko ñooñu nag kul bëgg a dal ci ñoom yàlla yow xamal ne dee nga ñu sang la bu fekkee dinañ la sang la takk la rob la ba pare ngay dox loolu moom lu war a leer la Baye Niass nee na ci lay tëjee te Cheikh Mouhamadul Mahi mii moo ko wax ma dégg mu ne amoon na lu xew loolu du ma ko wax Baye def na nii xool leen ne nii sama baaraam bi xëjul ci ma fay wante ak ñoom Cheikh Mouhamadul Mahi mi ba mu koy wax dafa yëkkati baaraamam bi ci saalam bi ne Baye dafa ne woon li xew nii man du ma fay wante su ma doon fay wante fii ci réew mi sama baaraam bi xëjul ci ñoom ba ko sëriñ bi di wax yëkkati baaraamam bi ma ne ko sëriñ bi gaawal wàcceel sa baaraam bi sax man sax maa ngi tiit xaati li ma wax taxu koo yàgg ma ne ko yow moom sax wàcceel sa baaraam bi gaaw wàccee ko gaaw man su ma amoon baaraam booba tey fi ma toog nii moo ko yëkkatee tey jii xam ngeen ne man moom xam ngeen ni moom su ma ko amoon baaraam booba xaw ma lu ci nekkoon waaye waroon naa ko am tey su ma ko amoon ni jàmm rek yal na yàlla def jàmm Sénégal yal na yàlla jubal ndaw ñi man dama yaakaar ñu bëri dañoo xamul rek la xew dañoo xamul la xew rek xale ya bañ génnee gis gaynde yi ci penc mi dañoo njëkkalante di tànn gaynde yi war gaynde am gaynde gu ndaw ne bërit gaynde gu mag ne ko toogal ñu war la toogal te ngeen déglu ma tuuti xale yi war gaynde yi di dóor di fas gaynde yu ndaw yi bu demee bëgg ki fitteeku rek gaynde gu ndaw gi ne toog leen may leen ma tuuti rek may leen ma tuuti ñu ne allahu akbar salaatu xayru mina nawmi fajar ilimaan xam naa waxuma imam Babacar ilimaan ndaw bunda génn di julli ñëw ba ci ma ji ma xool nit ñi gis ne ay gaynde la summi ñaari dàll yi ndànk ilimaan jul sant ndaw imam Ibrahima Ndaw tamit waxuma ndaw bunda yi dëkk fële ca gannaaw war xoox lay wax imam bi arrière ndànk summi daara ji ak kàll gi ne faxit dellu daw ba dugg ci ron lal gi ñoo ko dégg wax dañoo jógee ba pare mu ne génn leen gis li ci mbedd mi gaynde bu mag yi woo gaynde yu ndaw yi ne naka mu ñee ñoo xam gaynde mu ne ñee ñoo xam gaynde mu ne leen kii mooy ilimaan dëkk bi da doon tibbi ji mu ne ñii xamul dara ba leen xale yu bëri li ñuy def nii dañoo xamul rek moo tax dañ leen war a waxal ñu xam balaa ñoo laal nag gaynde gu mag gi yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla def jàmm Sénégal yal na yàlla sàmm ñu Sénégal yal na yàlla wàccee barke alquran ci Sénégal yal na yàlla fajaaj yëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné